marché Colobane laa ñëw dajeeg champion bi Bara maa ngi lay ziar. waaw ñu ngi lay delloo ziar Kaboul. naka korite gi. waaw jàll na jàmm alhamdulilah. daa nga woor. pourquoi pas man ci li ma la. non mbëri yi gars yi neen mbëri duñu woor de Bara. non tout de ça man wax dëgg yàlla mos na manqué koor moom. mais koor gi nan nga doon entraîné Bara. ah xool benn séance ngay def rek. benn séance rek. ah benn séance avant boo ndogoo wala avant ngay. avant ndogu man laay def. da ngay woor di entraîné. loolu métti na de. ah mais nag am na habitude quoi tam nañ ko depuis longtemps. salle ngay dem wala écrit ba ngay dem. salle ngay dem. mais war nañ ci jàmm. waaw alhamdulilah. looy wax supporters yi. waaw ñu préparé xaar rek nga xam ne gars yi xam nga retour moom war na mën a yomb. waaw mais avant loolu dañoo gis Bara ci lamb ji te Bara marqué empreinte am vraiment ci lamb ji def ci loo xam ne nii mën naa ni bari na fi xale yoo xam ne nii ay révélation lañ li nga def ci lamb franchement defuñu ko fi te gëj nañ la gis lan moo xew. waaw li xew mooy parce que dañu leen avance moo gën sama diggante Cobra. ñu dem ba commandé presque un mois. man ma feebar. yow nga feebar. waaw man maa feebaroon. léegi ñu renvoyé combat bi léegi ñu ko renvoyé boobu lay def xam nga. dégguma dara mais tamit maa ngi vraiment di xaar def naa beneen combat su ma ko gisee dama koy jël. est-ce que promoteur bi libéré na la. waaw joxoon na fa weer nag mën na jël avant jël. waaw joxoon na fa weer quoi moo tax nag doon jël point. waaw di ko ñaan yàlla may ko si ndam rek. waaw donc ñun tamit nag xam nga ñu ngi xaar ndax am na bi nii sama diggante Gros Sock combat. léegi foo seer gaal gi. foo seer gaal gi. gaal gi parce que laa ko bëgg a seer. Gros Sock ndax doy na waar de Bara. waaw loolu la ñaari mbir yoo xam te ni kenn ku ne waa jóge di defet nekk avenir u lamb. Gros dafa nekk avenir u lamb dafa nekk avenir u lamb. waaw là c'est vrai. combat xëccoo la. là c'est vrai. combat bu neex la. combat bu jaadu la. donc kon xam nga bu yàgg ba dama digg dëkk ba taxaw ba am. kon nag waxatuma ko dama digg dëkk Italie bi yaakaar. mais dañ doon dégg ci ay rumeur ñu naan wax équipage ñoo la téye boobu ba léegi li tax béréwoo équipage ñoo la téye. non du équipage waaw du équipage li ma la wax sama père bi moom moo taxoon sama père bi dong la. bu doon malade bi kon waxatu ko mais bu doon père bi ko dëgg nii waxatu loolu mais nag xam nga jaamu bi xam yàlla dogal ma. kon daal yow fi mu ne nii Gros Sock moom. waaw si combat la combat extraordinaire la. mais man gis naa promoteur boo xam ne ni bëgg naa la tëgg parce que barki démb rek maa ngi moom ñoo ngi ciy wax ba ma ko naan Bara Ndiaye bu Fass mu ni ma xale bu am avenir la. ñu bëri dem na wax am na ko woon dama proposé combat mais dama ko yii moom wax dëgg yàlla. man ma ren naa duma taxa naan peut être. quel que soit alpha lu ma la rek. dama ñëw sama temps ba kii loo xam ne jaar na ma jël ko. tamit am naa tool foo xam ne ci làmb dootuma jël n'importe qui. waaw c'est vrai. li ma gën a tardé loolu ci la bokk. sonn jaaxle. mais li ma leen la tamit benn champs mooy ñàkkul liggéey. dem ba si biir abandonné sama job. mais ça reprendre naa sama liggéey. reprendre nga sa liggéey. ah bien sûr. lan ngay liggéey yow. man téyër laa. téyër nga da ngay ñëw. waaw téyër laa damay ñëw yu bëri. macha allah xaftaan bi rafet na moom. donc xam nga kon am na yoo xam ne tey jii tamit. du ma jël n'importe qui quoi damay xool loo xam ne jaral na maanaam jaaru na nga xam ne mën na maa jaral ma teg sama liggéey à côté jël ko moom eggale ko sinon du ma jël ay bojo yoo xam ne def loolu mooy ñen ñooy bojo yi boo doon tudd bojo non bojo non tuddal rek Bara yow mooy yaay ma fit moom yow non même pas xam nga day am yoo xam ne moom ça se fait pas parce que ñu boobul contrat yaakaar naa ñi moo tax di wax ci moom yenn yi mais nag bu contrat xasee taxaw moom yaa xam lu neex waxal Gros Sock dinaa ñëw seet si la Bara dama dajeeg moom ci marché bi rek damay dem këram seeti ko te dinaa la dugal ci live bi yow Gros Sock Bara Ndiaye xaaruma ko nag xaaroo ko déedéet man moom gis naa promoteur bu la bëgg maanaam damaa bëgg a tudd turam rek parce que at dama gis am na jàppal diw mais xaaruma ko xaaroo ko déedéet su ma gisee ba ne adversaire potentiel dama ko jël bëre bi moom mais daal li ma bëgg daal mooy man su ma nekkul ci laa maa ngi sama liggéey di am loo xam ci nga xam ne ci lay kii pour ba waaw kaddu gu mujj Bara kaddu gu mujj mooy di baal ak ñëpp di baal ak ñëpp di ñaan yàlla jàmm ci réew mi di ñaan yàlla le dimanche sama kàpp sama doomu ndey Lac Rose di ko ñaanal yàlla suuraal ko Lac Rose am na bis de non du bis bu jaaxal Lac Rose barke yonent yàlla Muhammad bu non loolu la jël wax ba dimanche incha allah dinaa ñëw seet si la incha allah merci Bara